seen santé. mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga aimé vidéo yi te nga partagé ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi nuyu naa ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ko ñaanal suñu bopp di def waxtaan ci ñaar yi ñuy faral di jëfandikoo te ñaar yi sax kenn ku ne xëy na am nga bu la ci gënal muy ataaya ak kafe mu nekk ñaari mbir yi nga xam ni lañ cey wax dafa bëri te lu ci ëpp wérul yenn saa yi ñu jiñ leen ay mbir yaakaar ne dañuy tegee yenn tawat yi fekk sax lañ mën a fajal nit wala lañ mën a aar ci wàll ci nit lañ mën a aaral nit bokk ci wàllu wér-gu-yaram bëri na muy ataaya muy kafe waaw suñ tàmbali rek ci ataaya nag bu sell la tax may wax ndax ñun bii ñu naan baaxul du ataaya bopp mënoo ci jëlee dara ci wàllu wér-gu-yaram waaw bii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii moo tax may wax waaye suñ ko doon toggin bu sell mooy nga jël la ngay toggi ci warga soo tegee sa baraada ba mu bax ndox mi tàmbalee bax nga fay jël warga ba sotti ci biir upp bàyyi ko mu infusion warga sax warul romb ñetti minutes rek nga xel bi naan boo ko infusé sax du wax xat mën nañ ko naan sans sucre su dee nag yow ko bëgg suukar nga cof tuuti suukar yokk ko ci rek noonu la ñuy defee ataaya mën nañ cee naan ñeenti kaas ataaya par bés mooy moyenne bi li ci gën a tuuti wala mën nañu demit ba juróom benn kaas ñu gën a ragal excitant wala ñi nga xam ne dañu am problème insomnie ak yooyu ñàkk nelaw yooyu moom ñu bañ a romb su bëree bëri bañ cee romb ñeenti kaas kii jëfandikoo ataaya kon daf lay aar ci tawat yu bëri maladie de Parkinson tawat la nga xam ne nit ki bu demee ba mag li ci ëpp juróom benn fukki at jëm kaw lay gane si nit day dem bokk na ci ay màndargam daf lay loxo kon nag ñiy jëfandikoo ataaya daf leen di aar ci loolu waaw dafay aar seen foie ngay res dafay aar sa xol dafay traité jàngoro yu gut am na taw duñu wax gut dafay aar wextan wi waaw ndax ataaya lañ ci waxul sax mooy lu ëpp 27 minéraux mi ngi ci biir ak ay vitamine ataaya dafay aar ci xeetu cancer yi ndax li ñuy tuddee les radicaux libres nga xam ne moom mooy dugg nit ba jural ko cancer ataaya daf leen di faagagal dafay dëgëral ay yax ci jëfandikoo ataaya du gaaw a màggat ci anam bii nga xam ne moom laa ko waxee nag am ataaya dafa lay rajeunir day mel ni lu lay delloo ndaw rek waaw dafay lay aar ci jàngoroy AVC ataaya dafay neexal xel dafay dindi cholestérol bu bon waaw dafay aare ci cancer yi kooku def naa wax nañ ko jàngoroy bët boobu ñu wax katarak naan katu ataaya yi mën nañ koy mucc kii naan ataaya nag ci anam bii ma ko waxee mooy bu sell bi kon nag nga dégg dina gis nga ataaya yooyu yëpp ay njëriñoom ba ci tawati estomac yi ataaya bi boo ko toggee ci anam bii ma ko waxee warga bi foorul lool te da nga koy infusé mën na ci dara waaw cancer bi nga xam ne mooy jàpp li ñuy tuddee tube digestif mooy bitit bi nga xam ne mooy liggéeyaat sunu ñam yi muy lekk cancer boobu daf la ci aar waaw ba ci wàllu yaram ataaya day wàññi yaram waaw day taxa sawar moo tax ñu digal ko sportif yi waaw yii yëpp nag gis nga ay njëriñ li nga xam ne su dee yaa ngi jëfandikoo ataaya mën na la ci dimbale ba ci coono dafay wàccee coono
kon nag nañuy naan ataaya kat waaw nañuy naan ataaya ñëpp mën nañ ko naan lu mel ni jigéen warul sax dañuy naan rek bu mu ci weesu ñaari kaas par bés waaye duñ ko tere à 100%. ñu fare kon di jëfandikoo ataaya ba jik suñ delloo bokk ci suñu jàllee ci wàllu café it buñ defarin bu sell nga xam ne du foor lool du wexat xam nga café am na ñu ragal café ndax dañ naan dafay day wexaay ba lañ ci ragal nga defar sa kaasu café nga ragal mu wex wutal tuuti xorom rek nga def ci xorom dafay wàññi wexaayu café ne ñu bëri loolu daf leen di jaaxal nag waaw du suukar nag la ñuy dindee kon café wexaayu café waaw waaye xorom lañ koy dindee suukar xëy na pour mu saf la ci ñu ragal lu fort waaw ñu mën a naan café sans sucre waaw kenn terewu ko de mën na nekk mën nañoo naan café sans sucre kon sa kaasu café waaw kaasu café ndax café mën nañ ci jël ba juróom benn kaas ma wax la ko tey par bés wax ma kaas yu mag a mag yi ñuy ndekkee dafa am yi ñuy tuddee taas ñiy naan dose xam na yi ñuy wax gars yi ñu naan defal ma dose kaas yooyu moo tax may wax yooyu mooy kaas yi ñuy naanee café te wax ma café au lait nag café dong laa wax café bu ñuul bi kon nag jëfandikoo café dafa am njëriñ su nga jàngoro ji nga xam ne moo tudd Parkinson nga xam ne ñim dal dañuy faral di lox te ma ko doon wax léegi ne ataay mën na ci dara café daf la ci aar kon na nga dégg ne ñu bari tere nañ leen café ndax dañ leen wax ne café day loxloo wax ju yàqu la café du loxloo kenn ñàkk koon naan moo lay jural jàngoro ji lay loxloo kon nag ñu bari am nañ Parkinson dañ leen tere woon café ne leen bu leen ko naan te buñ ko doon naan rek mu aar leen ci waaw kon nag nañ ci bàyyi xel café dafay wàccee coono waaw day tax nga sawar daf lay tuurloo ndox lu bari café naankatu café day faral di tuur ndox bu baax la ndax yaa ngi éliminer yenn jàngoro yu nekkoon sa biir yaram waaw dafay dëgëral ay yax dafay dooleel soldaaru yaram baax na ci bopp yu métti dafay aar foie day tax soo lekkee mu gaaw a rees waaw wextan wi sax da koy aar li ñuy tuddee vésicule biliaire waaw kon nag baax na même cholestérol waaw da koy dindi ba mu set wecc naan ko du café mën na cee mucc surtout cholestérol bu bon bi café dafay aaree ci jabet te loolu borom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci café dafay aaree ci jabet waxuma ne day faj jabet da ci maanaam boo amegul jabet naankatu café dëgg di ko def comme nii ñu ko waxee di ko naan ñiy jël diggante ñeent ba juróom benn kaasu café par bés dañuy am chance mucc ci jabet mooy taas yi may wax nag waaw ñeent ba juróom benn par bés day aare ci jabet ki amee jàngoro ji tudd gut waaw ñeent ba juróomi kaasu taas mooy kaas yi ñuy naane café ñeent ba juróom par bés su dee yaa ngi koy jëfandikoo day libérer acide urique bi ndax acide urique bu bari ci yaram mooy waral jàngoro jooju da koy dindi ba mu set wecc waaw kon nag gis ngeen ne café am na njëriñ waaw am na njëriñ de waaw dafa am ñaar yi ci nekk am na ñett sax mbir yu ci nekk li ñuy tuddee caféine li ñuy tuddee acide caféique ak li ñuy tuddee chlorogénique ñett yooyu ñaari yi ci nekk dañoo am jeexantal ci wàllu faagagal suukar ba nit ki mucc ci jabet ñaar yooyu nag mooy ñaar yi ma njëkk lim acide wala boog ñaar yi ma mujjee mooy acide caféique bi ak chlorogénique bi kon nga dégg ci ne café décaféiné am na café bu nga xam ne amul caféine boobu it baax na boobu day aare ci jabet kon nag ñiy jëfandikoo café ci lu wër
mën nañoo mucc ci tawatu jabet loolu xam-xam moo ko wane te neexul a dindi. léegi nag ñi nga xam ne dañuy sikkal café naan café nii café naa lu ci bëri amul ñi ñuy tere café rek mooy ki nga xam ne dafa am insomnie bu yàgg bu chronique ci moom ñàkk nelaw wala ki amee tension bu yéeg bu ko sonal jigéen wérul ñu ne bàyyi ko moo gën wala nga jël ci dose bu faible bañ cee naan lu bëri waaw ñooñu daal dañuy wax ñu moytandiku waaw ak ki amee xëy na tawati asma ñu tere ko café bu fort waaw ginnaaw ñooñu nag kenn ku ne mën nga koo jëfandikoo kon nag nañ ci bàyyi xel café ak ataaya kenn ku ne ba nga ci taamu waaye ñaar yépp am nañu ay njëriñ. xam naa balaa ñoo jeexal rek ñu fàttali mbokk yi sunu garab gii ñu tuddee la roquette te ma liggéey ko muy faj wàllu tële néew kattan ci sëy waaw ak num la mën a dikkee mu yàgg ci yow ak mu doog laa dal waaw fexeel ba am ci garab gi ñu tuddee la roquette yemul nag ci faj néew kattan dafay fajaale yenn gàllankoor yu mel ni seere biir buy ballone yaram wuy metti coono yooyu yëpp da koy tere waaw kon nag ñàkk ko am wóorul waaw garab gu am solo la ñu liggéey ko liggéey bu sell te amul benn effet secondaire ñi ko soxla mën nañoo jokkoo ak man professeur Abbas ci sama numéro 77 786 65 19 waaw ñi féete Dakar mën nañ ma woo ci sama numéro boobu ñi dëkkee Mbour mën nañoo woo imam Diène ci 77 636 66 36 ñi dëkkee Touba mën nañoo woo sëñ Moussa